ñi amagul liggéey wala téyewu leen wóor yéen yéen a war a am conscience jël réew mi dañ ko jox ay aventurier ay nit ñoo xamante ni li ñu weeree dënd sax xamuñu ko ñu naan laan Ndeye Demba Sambay Bàccal lañ ko jox réew mais c'est de qui se moque-t-on loolu du respecté Sénégalais yi donc na ngeen gën a dëgëral seen taxawaay porter la bonne parole auprès des jeunes auprès des populations de Guédiawaye et du Sénégal. 24 janvier li daloon Guédiawaye bañ a dal waa Sénégal ndax Guédiawaye di leen dal maar ngay taali la loolu nag bu dalee Sénégal ce sera l'hécatombe catastrophe. billahi dul bu leen Sonko dul gagné yàlla naa dee maa ngi fi toog seen 5000 moo fi andi billahi wallahi wa taala maa ngi nii am kii laay voté Diomaye billahi wallahi 5000 moo fi andi billahi la jóob yaay ndax sa xaay la sa xaay moo fi andi o jàllale bi la jóob day nax nag billahi la jóob nax nañ la sa 5000 la moo ñu fi indi day fet li ñu wax ni day fen ñoom dañuy fen rek seen xaalis moom ak ñoom cay xaalis du bëgg bunt da ngay daj. Quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation, quelle humiliation. Nous sommes humiliés, quelle humiliation. ay way ci yàlla. asalaamaaleykum sama gaay maa leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di seet Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllum góor ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke mais day ñaan tamit day listixaar gaay xam ngeen boo leen di wër ki gën a réew ci Benno Bokk Yaakaar mën ngeen a jàpp waa ji boo leen di wër ki ci gën a soxor gën cee iñaan gën cee bon xol gën cee bañ président Ousmane Sonko jàppal waa ji maanaam da koo bañ ba nga xam ne buy wax da nga koy seetlu ci ay waxam maanaam ray bu daganoon buñ ko joxee paaka ne ko rayal kenn nit moom sawaay day wëri ji fu pro nekk maanaam da koo bañ carrément bañ xam nga dañ naan nit kenn du ko bañ mais gan gi waa ji dafa bañ président Ousmane Sonko bañeel gi mu ko bañ nag dafa egg ba ci non kii soxor na mais di nga régler de soobee yàlla yow ay jour ay fan moo la dese pour nga régler yow di nga xam ne Sénégal santul Sall santul Diop comme yow Diop nga sant yi ngeen xam ne moom moo leen réew mi de dañ leen a dégg ngeen yaakaar ne yéen a moom di dof-doflu di sonal di fatt nit ñi yow réewoo sax ma ne ko yow réewoo sax après ngay comprendre quoi yi réew li ci kaw nit ñi ki dafa yabaate mais di nga xam ne booy yi nga fi fekk de bu soobee yàlla di nga xam ne réew mi moom moo leen ko de nguur gi jeex nag nii la da ngeen di jëfaru seen xol yi mooy bax instant wi nga dem dajale say booy non bay waay mais booy Géejawaay yéen tamit baaxoo leen nag ngeen mën a jël seemlu jàmbur ba pare toog jàkkaarloo moom ne ko nag fii moom Sonko la ñuy topp yaa baax na comme ñoom dañoo yor suñu alal di ko pasare nee nañ leen bàyyi leen pexe lànk ngeen nee nañ leen seen nguur gi jeex na lànk ngeen instant li ngeen di joxe nii asaka la bay bu ngeen condamné denc li ngeen jot a sàcc ba rënk ko bay bu ngeen denc ko jeex nga sàcc gi léegi mu jeex de dencal sa lii moo gën nga dajale booy di leen jox ay 5000 yaa ngi koy mu ngi wàññeeku nag sa maire yooyu noonu ngay dajale di leen créer ay groupe WhatsApp maire yooyu nga waroon a woo ñu ñëw di la yuuxuloo mais woo ay jeunes fii yow c'est
woo ay xale yu góor yu toll seen digg doole jox leen ay 5000 nee na da nga leen di conscientiser quoi ndeysaan si waaye waa ji moo ñàkk xam-xam waate ñàkk bopp ak a yebaate ak a réew amul yar ki amul yar da nga koy xool ni muy waxee xam ne amul yar mais di nga xam ne booy yooyu nga woon jox leen seen say 5000 francs ñoo la gën a réew foofu booy géej waaye kontaan naa si yéen de nii képp la waaw sàcc la seen xaalis la sàcc di ñëw di leen ko joxaat ñun encaissé ba pare na ko Sonko rek la ñu topp Sonko rek la ñuy topp moom la ñuy topp moom la ñuy topp ba dee Sonko rek la ñuy topp. Sonko rek la ñuy topp Sonko rek la ñuy topp ba dee Sonko rek la ñuy topp. Sonko rek la ñuy topp Sonko la ñuy topp Sonko la ñuy topp ba dee Sonko rek la ñuy topp. God have mercy. Sonko rek la ñuy topp. ko màggal di ñaan yàlla yonent bi sëñ Tuba maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi mu tudde yàlla na yàlla yokk xéewal yi defal ñu ko defal ko mboolem jullit daal. président daf ñu bëgg a jàngal àdduna bi mu nekk nii président Macky Sall defal nañu yëpp ci àdduna la ñu pare pour Macky Sall bu amul jàmm kenn du fi am jàmm jeex na tàkk na ku mu neex na jël dëkk bi ñëw fekk ñu fii nag boo ñëwee fekk ñu fii. dama ni Jackson ma xam la laa yéene sénégalais yéene sénégalais ku bon ku soxor ñu ndóol ñu xool ñu dellu ginnaaw ñuy yalwaan laa la wax. mel ni Mali nga di wala ak Burkina yalwaan jàmm ma ne waaw. kumba yow tamit gis ngeen laay gis ngeen laay waa APR yi bu ci police ak gendarmerie jugul bu amul mort dina am blessé parce que man li may ma gars yi taay xam nga woon waa APR foo ma leen mësaan romb dama leen di bloqué quoi mais instant bi damay yàkkam di gis seeni live si TikTok bi mais waa APR ñu ngi may faj quoi wuy sama lay instant bi loo xalaat laa la wax ñii ñu ngi ne waa APR billaay waa APR yéen ngi seddal sama xol bi ca tut Sénégal neex na nag jamono jintal nii ay yàlla bu ci cat dugg waay ngeen jël seen carte yi ngeen waajal élection yi falaa yam joxe hélas. yàq bien public yëmul ci yàq leneen ak leneen mais da ngay gis ni jikko yi sax daf ko yàq léegi Sénégal gu baax sax ñun amatuñ ko ndax Ousmane Sonko léegi Macky Sall lan lay dellu ginnaaw lu muy ragal ñun ñu ngi ci ginnaaw
merci beaucoup sama gars yàlla bu ma am daal en tout cas lii yàlla bu ma am mais bu amee Macky Sall dina ko wax xàtt ko ñu bëgg Sénégal dañuy xeex ngir Sénégal ñun xeexuñu pour kenn fay dañuy xeex ngir Sénégal Sénégal moo ñu ñor jàmm Sénégal moo ñu ñor mais nga bëgg a jël noonu Sénégal yi ngay nekk ni amnistie da ngay amnistie kii nga xam loolu dafa ñaaw xeexal tuddal yàlla xeexal xëy na la ca ëpp waruñu leen woon bàyyi la ca ginnaaw ñun xamuñu ko ndaxte wax dëgg yàlla xamuñu lu xew ci suuf mais ku ci am xel xam nga ne am na lu xew ci suuf loo xam ne xamuñu ko. waaw la xew noonu am na lu xew ci suuf loo xam ne xamuñu ko man bokk waaw te ay nit lañu dañuy xalaat mun nañu juum nag bu ñu juumee dañuy nangu sax ne juum nañu te ñun sax dañoo bëgg sax juum dañoo bëgg ñu ne ñun kat liñ fi doon wax lépp ndekete amul juum nañu loolu lañ bëgg mais tamit li ne suñu xol dinañ ko génnee. nit ñi dañ leen di bàyyi ñu taxaw yore seen téléphone di filmer di mel ni dañuy ñaawal le président ay ñu naan dañoo aji woon màkk ay saxaaba ñoo génn ku ci génn taxaw ci buntu prison bi ne le combat continue loolu ñun daf ñuy metti ndax dañ cee xeex dañoo taxawoon dénoncer ay nit ñu jàpp leen suñu vie mi ngi en danger ndax dañoo exposé woon suñu vie loolu lépp mi ngi ci dañoo toogoon di joxe ay numéro dañoo infiltré woon ay groupe WhatsApp di boole ay nit ñu leen di jàpp ñooñu ñu ngi ci mbedd mi kon nag war nañoo toog waxante sinon kon ñu fay live yi ñu dem toog xaar ba jimi jamono ñu doog taalaat live kon amatul sens ñu toog di live amatul bu fekkee dañu war a toog xaar rek kon nañu fay live yi ñun ñëpp ñu xaar ba jimi jamono ñu doog a live mais li na suñu xol dinañ ko génnee lii ñu gis ni neexuñu dañ cee mënul dara mais neexuñu ndax ñoo fi jàppoon ay terroriste ñoo fi jàppoon ay force lu nañu tur bu ne dégg nañ ko ñu xëy bàyyi leen ci mbedd mi est-ce que loolu tamit wóor na. non seulement neexuñu mais dafa dalul xel waaw li xew di dalul xel de. dalul xel suñu xel dalul. est-ce que tamit li ñuy def tamit est-ce que alerté benn instant tamit am nañu droit alerté xëy na am na ay renseignements généraux yu nekk fii dañu déglu xëy na dinañ ko yeggee lépp autorités yi kon bàyyi leen ñu wax li ne suñu xel. bàyyi leen ñu wax li ne suñu xol ñu génne ko des fois dootoo bëgg sax yéeg live di wax ndax boo waxee ñu ne la xërtam waroo wax lii. président dañuy ñaawal xanaa président da ngay ñaawal ñu deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk président du la dal président bu ñu liggéeyee ñu def taxaw pour sëriñ jëlee fi ki la liggéey war nga ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi mais li kenn xamul lan la. gis naa lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz borom kër Ngànn ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba baatin ba wër ko lool waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Abdoul Aziz nii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungulu di teew gaañ na taal mbàkke yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ni ma fasu Serigne Abdoul Aziz ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdoul Aziz kon mbàkke yaaram fas gi lan moo waral fas sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba ma ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindee fi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga ko daan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun saxit mujjub waxaaf janna fa min muksin xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu taa dafa wax ne danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yàlla moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort moom fas waaw moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp
ay ci sama gaay mu ngi noonu kooku mooy Serigne Abdou Aziz Mbacke di setu Serigne Bara Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngoro ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz Mbacke bu soobee yàlla sa aajo dina faju mais yor na fas goo xam ne loolu képp ko tax a jug incha allahu rabbi daal ku jokkoo ak Serigne Abdou Aziz Mbacke bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf kon nag Serigne Abdou Aziz Mbacke ngi noonu jokkoo leen ak moom ci numéro téléphone boobu.